mbokk yi benn farata mu ngi nii benn pilier ci lislaam boo xamante ni jullit ñu bari dañ ko sàggane te subhanallah ñu bari tamit dañ ko réere xëy na wala li ñu njort du loolu mooy lu aju ci zakat mooy génnee azaka nga xam ne subhanallah moom mooy troisième pilier ci lislaam azaka tey Sénégal ñu bari jàpp nañ ni bu ñu waxee azaka ñu ngi xalaat multimilliardaires yi wala millionnaires yi fekk ni yow moom am nga war nga joxe azaka ay at a ngi nii joxewuloo ko te nag képp koo xam ne war na joxe azaka joxewu ko mbokk yi borom subhaanahu wa taala day wax ca suratu tawba verset 34 jëm 35 ubbil nga vérifier xool yàlla mu ne yaa ayuha alladina amanu inna kathiran min al ahbaari wa ruhban la yakuluuna amwala annaasi bilbatil wa yasudduuna an sabilillah mu ne walladina yaknizuuna aldahaba walfidda wala yunfiquunaha fi sabilillah fa bashirhum bi adabin alim ñi nga xam ne dañoo am xaalis yor alal war a génne azaka joxe wuñ ko yàlla nee na ñooñu mbugal bu tar moo leen di xaar kañ mooy bés penc yawma yuhma alayha fi naari jahannam fa tukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa duhuruhum mooy que ni dañ leen di ak feer mooy feeru safara lañ leen di repasser seen kanam ci ginnaaw ci côté fépp partout yàlla mu ne hada ma kanastum li anfusikum fa duqu ma kuntum taknizun ca suratu tawba moo tax yàlla wax ca suratul humaza mu ne koo nga xamante ni yaxsabu anna maalahu axlada dafa yaakaar ne alalam ci la compte di xool comptam compte bancaire alal jumuki ba fàtte borom bi subhanahu wa taala kon yow mi nga xamante ni yàlla jox na la fàttalikul mooy que ni génneel azaka nag actuellement Sénégal donc ça tourne autour bu fekkente ne fidda ndax ci la borom xam-xam yu bari ci lañ gën a insister moom mooy en argent soo amee lu tolloog 280 000 soo arrondir nga ne 300 000 ñaari condition la mooy xaalis bi nga téye ko pendant mooy une année hégirienne xaalis bi mot nisaab mooy que ni somme boo xamante ni boo ko amee somme boobu toog lu tolloog at war nga ko génnee mooy 280 000 wala nga arrondir nga ne 300 000 francs CFA nga war cee génnee mooy que ni 7500 bu fekkente ne 280 000 la 7000 bu dee 300 000 yi la 7500 autrement wala nga ne xaalis bi loo yor di da nga koy diviser par 40 maanaam boo yoroon 1 million da nga koy diviser par 40 mu jox la 25 000 francs CFA kon yow mi am xaalis moo xam ci banque bi nga ko dugal moo xam sa kër nga ko denc moo xam foo ko mën a kii xaalis boobu noonu toog na lu tolloog at jullit boobu da nga ciy génnee xaalis bi da nga koy jël nga diviser ko par 40 lim la jox nga daal di koy jox ñooñu yàlla tudd ci alxuraan ca suratu tawba mooy juróom-ñett yooyu mais tam ci mooy miskin d'abord innama sadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina alayha wal muallafati qulubuhum wa fi riqab wal gharim wa fi sabilillah wa ibni sabili faridatan min allah wallahu alimun hakim donc nga génnee jox ko miskin kon ma ne yow mi am xaalis génnewuloo zakat xamal ni mbugal mu ngi lay xaar bés pénc mooy ca biir safara noonu la ko borom subhanahu wa taala waxee kon nañ ci bàyyi xel ñu bari nag xamuñu ko woon kon ma ne nañ ci bàyyi xel avant kat ñuy yegg bés pénc ak suñu julli ju bari suñu jaamu yàlla yu bari fekk ni safara lañ jëm yàlla na yàlla musal ñu ci safara déggloo ñu diine waaye yërëm ñu dugal ñu aljanna ñun ñëpp allahumma amin ya rab